ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. wala asweccet sum denc ci banque ma ni déedéet sëñ Tuubaa ak njub la am da ngay natt sa bopp ak njub gi sëñ Tuubaa indi boo ci amul dara xam ne sëñ bi féetewul a fenn féetewoo ko fenn waaye alali àdduna ji ñu wax moom yoonu sëñ bi néewu ci suñu borom a koy sëñ ndax la nga cay tiitaroo kuy taxaw di saw am na kon du alali sëñ bi barke du alal barke du ay tabax barke du oto barke du ay soxna yu bari barke du compte banque barke mooy dem bàmmeel mën a nelaw loolu rek mooy barke kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax. Sëriñ Saliou daan wax ne nit saa bu fàttee yàlla ci yërmande yàlla ju bari moo tax mu fàtte ko ne suñu borom ku mu jublu nga fàttaliku ko ca saasi nga koy daal di fàtte. am na ñoo xam ne 10 heures la ñuy tàmbali di connecté ba 4 heures du matin moo gën a yàgg fopp naafile googu ñu naan def waaye jeexaloo ko ci lu neex yàlla di accepté ka demande rek ak récité say ami fàtte sa meilleur ami foo toll am connexion te doo joxe cotisation fasaale rek sëñ bi màggal nga yéen a ngi gii muritu toppale fan lañ ci mën a jaar ba li ñuy wut ñu am ko jàppal sëñ bi jàpp ne xuloo xeex ak weranteeg bu kenn ku ne defaree sa bopp Cheikh Mouhamadul Moustapha bi mu doonee sëñ Touba daa am ku ñëw na ko Mbakke yan bi diis na mu ne ko waaye da nga ma ciy jàppale ni nga ma ciy jàppale na kenn ku ne defar boppam rek. bu leen tooñ parce que kuy tooñ kenn du la mën a protéger fu ngeen ne def leen lu ngeen man ba kayit yi ngeen war a am yu valable ngeen am bi ci def ne ànd leen ak seen personnalité ak seen dignité wolof moo wax ni ku yàkkamti taxa naan boutique bu robinet ubbee nga ruus bëgg a wët dërëm itam ba nurootoo dara jot dee leen lekk bu baax dee leen naan gu baax fa ñu baax ñay fajoo dem leen fay ngeen fajoo ñu respecté leen xam ni dëggu leen fi da ngeen di ñibbi du ngeen bari ay lekk naan andi wuñu fi sol mbubb mu rafet andi wuñu fi dugg oto yu rafet andi wuñu fi étage yu kawe andi wuñu fi li ñu fi andi mooy topp ndigal bàyyi tere bëgg lu baax ba bañ lu bon di def lu baax di daw lu bon loolu mooy nu jig leneen jigunu suñu diggante ñun ak ñu la jaay naa la ko jëndee ko li xam ne moom waa mi mais jaay naa la ko jëndee ko ak taalibe bi rek li nga xam ne moom nga ko jëndee man mu génne ko def naa addiye dem ginnaaw bu ko jaayee ba mu jëndee sa ko mu ne ko fan la ko dafa ko addiye kon nag man fii mu ne kon nag ne moom fii mu ne du doom ji bëgg doon bàyyi mais du doom ji bëgg doon bàyyi doon amul bàyyi ndax amul bàyyi mu taalibe bu Cheikh ndax mu taalibe mais du taalibe bëgg Cheikh itam lu ma am doy na ak taalibe rek man du ma dara maa ngi fi rek mais moom du dara lu may taalibe Sëñ Tuubaa wax sax taalibe mi ngi fi rek maa ngi fi rek lu waaye neex na def sukkuraat mañ ci kanam sukkuraat par kenn moo koy def koo mën a àndal ak lu ànd ba neex ak lu mu yàgg-yàgg ak lu ngeen taxaloo par kenn mooy sukkuraat yëg-yëg bi moom par kenn la moom dalika ma kunta minhu tahid ma kunta yow kees yow daal waaye nag par kenn képpit la ñuy gasal ba mu xóot lu gunge ba xumb li ma sëñ Tuubaa jiital ci yéen dama koy ànd ak yéen rek ci kaw ci kaw jiital gi mu ko jiital ngeen topp ma bu ma jiitoo di leen geesu rek bu ma leen séenut it di taxaw nag leen rek bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp dajeeg yéen fu ngeen gis jullit bëgg leen ak lu julliti la nekk digganteem ak borom bu ci sa yoon nekk la nekk digganteem ak borom nag naka sudul noonu sa yoon newu ca yërëm ko te ñaanal ko yàlla yow daal su ko defee soo xamee ne lii mu nekk wulit yërëm ko te ñaanal ko yàlla mu génn ci yow it nga ñaan yàlla musal la ca ndax yàlla lu ko neex yow it nag nga ñaan yàlla musal la ci waa ji di def ndax bu neexee yàlla mën na la caa daane nga di ko def su ko defee ñu sopp ñëpp rek nanu sopp ñëpp bari wax ak réew làmmiñ dañoo ne la bokk ka mën a wax saa bu waxee jariñ boppam mbaa mu jariñ bokkam ka bari wax mën naa wax ba wax lu am njariñ waaye desu ko jariñoo ngir day tànqal nit ñi ka réew làmmiñ nag saa bu waxee dugal boppam mbaa mu dugale boppam lu ci ne nag ci ab yar lañ koy jële yar mooy tax nite réew mi moom lu jàmm du fi am kenn mënu ko fi indi su fa mono ay daf ko fi indi ay du la weesu loolu na leen wóor Sëñ Tuubaa la génn ko yëkk tey loolu man mën naa koo xam ko ndaw joote def àdduna kursu na kenn bëggul ko la raw
yàqante ak di fexeelante ka jëw aate loo dégg sam nawle am ndeem yiw la ngay bëgg a dee te kat su dee nattu nag ngay bég di reetaate kenn dootu seere ci nit lu dul lu koy tilimal wuñil ko ay ayibam tasaare mbootu yooti te yàlla moom dafa yaa kenn ku nekk ci xaj te kenn du laal sa moroom lu xaddu yàllaati mbar mayewul yaafus xañewul loolu wolof sax xam na ko wax sax dëgg am na ñuy wax laal yoo xam ne dañ leen ñu wax dëgg njàmbaar mayewul yaafus xañewul ak na li ci waay am sun boroom la ko amee te dana la ko jox moo xam bari na moo xam néew na mu ci waay mel sun boroom la ko jox foo nekk bu fekk la fa ak moom ak nu mu mën a demee donte ngóor la sax nga juddu te deru nit bul yàqal nit fi keneen koo xam ne kii war na am njëriñam war na jubak moom nga dem fi di yàq boo mun la rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul yéene kenn lu bon bul yéene kenn lu ñaaw yéeneel jullit ñëpp lu baax yéeneel mbindeef yëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam ndax moo di bëgg yàlla bëgg gu wér gu dëggu ci ñun ngir jaamu yàlla danañu ko wax topp yàlla danañu ko wax liggéeyal yàlla danañu ko wax waaye dara mënu cee sotti ndara di ginnaaw boo bëggee yàlla ba noppi te bëgg yàlla mooy li gën a wóor ngir ak bëggeel dafa am doole loo bëgg rek te muy dëgg ci yow loola daal lay bëgg a moom donte aw fas la sax boo ko bëggee bëggeel bu wér mu daal lay bëgg wax lu lay delloo si adduna boo xam ne nit ñi dañuy fab fa ñu waroon teg yàlla ñu teg fa xaalis adduna boo xam ne doomu aadama yi seen intérêt dong la ñuy seet adduna boo xam ne nit ñi bu ñu doon yàq diine ji du leen jaral mer du leen jaral jóg waaye li ñu am buñ ci jëlee 15 rek jaral leen jóg jaral leen xeex jaral leen xuloo jaral leen tàggoog seen i mbokk lu topp ci adduna boobu di wéy ba mandarga yi ñu ci waxoon yépp ci ay bon bon kilifa day moyu ku fo ba noppi tey tere ku fo fu mën la tee nag kenn fo na teye boppam bañ a fo sawara bég na mbég mu rëy ngir mooy yu rëy yi dee fi mooy ngir xam ne xel nit ñi mooy lay dunde ëllëg ak ñi fo foo toll gis góor ak jigéen di jaxasoo kay dox di been sunnas yonen bi akateen rek di xal-xalee ka fo aljana yàlla na bég ci nun sëriñ bi yàlla wax na nit ñi dañoo aajowoo ndimbal lool te ka leen gën a dimbale sax mën naa moom la ñu gën a attaqué waaye teewul nag na nga leen dimbale rek waaw ba des mooy nit ñi mën nañoo bëgg ku néew doole waaye bu ñu xasee bay topp borom doole dañuy topp waaye nag yow jàppale ñu néew doole rek ba des mooy li gën ci li nga yor boo ko joxoon waa adduna bi dina am ñu la fayal lu ñaaw waaye fay boobu ñu lay fayal lu ñaaw bu mu la jaaxal bu mu la teree def lu baax foofu li gën ci li nga yor nga jox ko adduna du am ku añaan ku rafet koo xam ne fii la fekk yaa ngi fas sa kanam gi yaa ngi ëñëñëy da ngay ñaaw looy waaw ku añaan du rafet alxasuudu jeex na ku añaan du rafet kon looy añaan yi nit ñi féexal lu nit am nga yéene ko boo amee loo ko dolli nga dollil ko ca bu ñu la diwa baax nga naa nga fàtte dee fàtte wextanu sukuraat fàtte yàggaayu traayu bàmmeel fàtte weer yi lay lekk sax yooyu nga xam ne dañuy lekk nit ku dee nga fàtte wéetaay bi fàtte lëndamaayu bàmmeel fàtte taxawaayu yomal qiyaam fàtte balance ñi nga xam ne ci la ñuy peese jëfi jaam ñi fàtte bisu pëng ba fàtte bu ñuy dekkal jaam ñi ñu mel ne njéeréer génn ci kaw suuf nga fàtte fitéere yi wàcce ak góor dafa ñëw di ko bëgg te moom bëgg ko waaye lekk na alalam mu ne alal jooju ndax riba la wala déet. riba la ñaari yoon ba set lépp loo xam ne lii nit ki lépp loo xam ne nit ki wut jox na la ko te bëgg a am a tax mu jox la ko te bu xamoon ne du am du la ko jox rek war nga ko delloo. na nga profité ci sa ndaw bala ngaa màggat na nga profité ci sa temps bala ngaa ñàkk temps
na nga profiter ci sa wér bala ngaa wéré di na nga profiter ci sa am bala ngaa ñàkk nga profiter ci sa dund bala ngaa dem ëllëg fekk yàlla ñoo ngi leen di ñaan fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu yees bu ñu dugal jaajëf